حمدي وشكري لمن كل بيزان لو ردا دون سوء جنين سلسال. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام. ginnaaw bi ñu leen siyaare leen amaat mbégte ndax jotaay bi ñu toog di jotaay boo xam ne yàgg nañ ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke mii ku tudd soxna maam Issa Mbacke nag sama xel dem ci sëñ Modou Fati Xari mi way juróom moom sëriñ Massamba. jotaay bi nag dolli ko waat jëmm ji toog ngeen jàkkaarloog moom mu sëriñ Ahmad Mbacke moom sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Massamba. mel na kon jotaay bi tey ji dafa gën a dundalaat jotaay bi sëriñ Massamba ci pàkk bi nu nekk. kër gi di kër goo xam ne Sidi Yaakaar jëpp mu ngi ci sëriñ Massamba Mbacke jëmm ji ngeen jàkkaar lool di Sabar Fall di taalibe bi ci kër gi boo tuddee turu sëriñ Massamba rek xolam tooy bi mu jàkkaarloog ñaari jëmm yi ba léegi donc ñoom yaa ngi sotteeku muy tur ay xéewal li saabu loolu nag mooy ak bëggam sëriñ Touba Cheikh Massamba te ab taalibe bi day bëgg sëriñam kon ginnaaw sunu sëriñ ñëw na xam na fekk fi soxna maam Issa Mbacke dañuy bàyyee kàddu gi soxna maam Issa mu delal dama xam rakkam lay xoolal magam. dañuy sant yàlla bu baax rek di jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne teewaayu jaamu yàlla la teewaayu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mbégte bis boo xam ne suñu bisu mbégte la ndax suñu Ahmad mi day suñu fierté ndax bañ fi njëkkee ñëw sax saara ci njëkk ji moom mi lañu ànd keroog maa ngi fàttali bi ñuy wax ak as monsieur bi ma koy présenté di ko présenté ma ak sëñ Kara moo ma ko présenté mu ngi naan ko ñoo bokk même père ak moom même mère di ko làkk ci français loolu maa ngi koy fàttali mu ngi mel ne tey keroog tamit oto sëñ Moustapha Massamba moo ñu jàllale dañ doon tawte bis yi mënatuñu moom moo ñu wàccee ma ci oto bi ma nekkoon jàllale ma ba maatam mu naan loolu dama ko fàtte moo tax tey bi ma ko gisee dama amaan mbégte xam ne yoonu sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek ah man nag mënu maa wax daal alhamdulilah rek sant yàlla rek nañ ko teewaat ay déwén comme sëñ Ahmad ñëw na daal lépp jëkk na nañ ko bàyyee kàddu yi rek moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di bég ci jotaay bi ñu ànd tey jii muy fedd lu yaatu lu rëy loo xam te ni ak sant yàlla lañ koy jàppe ndax bi soxna si tàmbali liggéey bi ñu daje fi bokk ko door ba tey jii muy ñaar fukkeelu at ci ren booy seet. ñu delluwaat fi teew kon nañ sant suñu borom tabaaraka wa taala mi ñu may ñu dund te yu bari jaar fi bay agsiwaat fi tey loolu ak sant yàlla lañ ciy jiital di sant Serigne Touba nag di bég bu baax ci jotaay bii ñu amaat tey ndax dëkk bii moom ku fi ñëw sa xol dana sedd guyu ndax am nay asaar yu bare yoo xam ni fi la ko Serigne bi fi la jaareel Serigne bi. li gën a am solo nag muy werd bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba bi fii la ko suñu borom dénkee kon nag loolu du lu ndaw buñ ñëwee tey fekk leen fi fekk ko fi suñ xol dana sedd soxna Maam Issa nag moom fierté mboolem njaboot gi la njabootu Serigne Touba gépp lay seen fierté rawatina nag kër Cheikh Massamba ndax yoon wi Serigne Massamba def ci am wàll. bu doon lu ñuy séddale ma ne am na ci wàllu wér ndax li Serigne Touba ji jax ci moom dafa met sëkk ay yitte ndax nee na ma sëñ Massamba mooy ab dattam garab nag des ci yéege ku ci wàcc nag mën ngaa bañ a yéegati ndax moo gën a suufee ci fii jaar ab jaarukaay la kon nag bu nekkee ci xidma bu mel ne bii mu ne te dajal ko ci àdduna bépp loolu ku ñuy tudd di ko tudd ngeen bokk jotaay yu ngeen di bokk fu ngeen di naane war nga ci am mbégte waaw mbégte mi nag duñ ko ci yemale dañ koy booleeg ay ñaan mi nga xam yàlla mi nga xam ne dara tëw ko fu liggéey bu lislaam di àgg rek liggéeyam bi man fa àgg tam jiite ko lu yàgg ak ñu mu ko àndal ñëpp nag kon daal loolu luñ mën a jotal la pour le moment fii ñu ñëw itam ni nga ko waxee kër Cheikh Massamba la
soxna maam Isa dafa def lu rëy ndax mënoon nay daal ci hôtel yi mënoon nay jël appartement sugga mafruusa di ca nekk waaye moom lu sëñ Masamba safu ko waaw moo tax mu daan sabar mi nga xamante ni ci jëwriñu kër sëñ Masamba la bokk féeteeg sëñ Moustapha Masamba sëñ Moustapha boole woon ko soxna si mu di ko dëggal ba tey ji bu ñëwee lu mu am ak lu mu man fii la koy amee fii la koy mane te amoon na ay capacité ci dalee hôtel waaw bàyyi fu njaboot gi fii ba noppi dem dalee hôtel mu ànd ak njaboot gi nag loolu mooy dëgg sëriñ ndax nit ki di sëñ Tuubaa naan defar ak taxoo waaye bu fekkee da nga ànd ak i mbooloo ba ñëw ci barab bu mel nii ber leen ci barab dem ci barab la ngay joxe du mën a agsi kon nii mu koy joxee dafa nekk joxe boo xam ni directement laa ko mën a tudde ni moom lay doon kon soxna si ñu ngi lay béggee bu baax a baax di la ñaanal bu baax di feddali kóllëre gi ñu bokk bu baax a baax ci biir jotaay bi itam ñu ngi feggoog suñu rak soxna Aminta Amar ñu gën koo xam ci maam Ami Mbakke dëkk fii ci Mauritanie waajuram dëkk fi moom ak sëñ Maxtaar ak sëñ Ousmane ñoo bokk sëñ Moustapha Massamba waaw soxna Fat Cissé kooku ku ñu xamoon ci dëkk bi notable bu rëy moo leen meññi kon tey bu ñu bokkee toog amati nañ mbégte bu baax ci yaatu ko kër sëñ Massamba gën a yaatu ak itam daal représentation bu gën a am ci dëkk bi kon soxna Ami ñu ngi lay siyaare bu baax di la wax ni la daal liggéey bi dante say wolof bëriwul sax léegi bëriwul lool na nga xam ne ab liggéey la boo xam ne moom sa mag a koy def bu fi ñëwatee rek ak loo mën a jàpp rek nga def waaw doo koy cérémonie bi kon daal loolu mooy gàttal ci nuyoo ñi ngi ànd ak nag sëñ Aydara Mbàkke ak sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Moustapha Massamba ak sëriñ Modou Ndiaye mi ngi ci suuf ak yeneen bokki taalibe yi ñu fi war a dajal suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا فرحانة بهذا بأخوتي هذول جايين هون بلد أخوالي وبلدهم هم الثاني ومفتخرة بهم حتى معتزة الحمد لله بهم اللي تلاقيت معاهم عقب توفاة أبوي اللي هو سفرين حمد الحمد لله على كل حال الحمد لله ومستقبلته بأحر أنا فرحانة جدا جدا بقدومه هذا أخي الأكبر وأبي وصديقي وكل شيء بالنسبة لي الله mi ngi ànd ak borom këram Sarif ma nga ne toog waaw moom itam di mbokk mu baax biñ accès ba léegi mu sonn ci ñun lool gàttal nañu fa sori fas yéene dalal itam kon tubaarkalla mooy waaw tubaarkalla te nuyoo mbokk yëpp gannaaw bi ñu ci jotee ndigal suñu kilifa yi toog suñu wax sax du ci bare ndax suñu xol dafa fees ci ak mbégte ak bànneex xam ne yaakaaroon na lu sëñ Tuubaa Seex Masamba jëme yi toog nag yëpp di njabootu Seex Masamba moom waajuram di sëñ Moustapha mi nga xam ne ci moom la sukk jébbalu ci 1976 ji laay jébbal ci sëñ Moustapha nekkoon sama waajur néew ma woon taalibaam sama waajur la woon waaw sëñ Moustapha du woon sama sëriñ sama waajur la woon ndax daf ma daan tette di ma teg ci yoon di ma jubbanti wante loolu moo tax mënu ma ni sama sëriñ la ndax place waajur la taxawoon ci man di na ma defal nii defal ne waxeel nii xëy na man sama dëgër bopp sax bu moo ma téye ci Mauritanie wante bu fekkoon du sama dëgër bopp jël na ma ba ni ma def maa yóbbu maison de Berlin ca Dakar waxante waa ji ma fekk muy taaliba mu ne ko kii sama taaliba la dama bëgg nga boole ko ci société boobu fay liggéey waaye ni ko bu subaa bu delloo Mauritanie nañ la dagg paas ñëw man ma gàntal sama bopp rek sama dëgër bopp moo tax sax ma lang Mauritanie mais bu doon loolu kon ca Sénégal laay féete tey te loolu moom moo ko def kii nag di sama xarit di sama sëriñ mënu ma leen fay soxna seet yàlla dogal keroog bi mu ne cëpp ci dëkk bi defe naa ne ren la fi nekk war a nekk ñaar fukki at ak ñaar xaw ma ñett mu ñëw fi di wut si ay tut tànk ay maam jaara may toog ñu am réunion ci kër sëñ bi ñu ne ma dégg ñu ne am na soxna si fi ne surtout Cheikh Massamba la ma yegg fekk ko ci kaw nuyonteeg moom
ñu fa sant ko loolu ci guddi googu ba tey mosul ñaaw waaw boobu ba léegi ñaar fukki ak ñett ñuy dox di dem bay Sarsara taxaw muy ñëw ci boobu maa ngi defal màggalu Cheikh Massamba muy jëw ci màggal gi di jóg dangay jël oto di ñëw ci màggal gi di dem bay mu ñoo jéggi mu ne ma sëñ bi bu ma ñëwee di màggal si tabaski balaa bu ma fi ñëwee xanaa léegi kon de xat na xat ba nga xam ne ci diggante tabaski bi ak màggal gi daal dana doy waar lool ma ne ka ndigal la ñaa ci amoon bu ma demee ba amaat ci ndigal ñu changé ba waxtuwaat ñu changé ko yàlla di def ñuy dem ba Sarsara taxawee mu ñaan man ni naa xool ni ñu koy defee ba nga xam ne bu ñëwee man tamit ak Sarsara màggal Cheikh Massamba centam xëy dem Sarsara waxtaan nag sëñ bi mu ne ma comme njaboot la ci kër gi te bëggal na loolu te yàqu ci dara wéyal leen loola ñuy dem di doxal loola bay mu wëlbatikuwaat ni ko fooy daal mu ne ko ci ay bokki tali mu ne ko foofu du sa dalwaay na ngay dal ci kër sa baan mooy toogal bi Cheikh Massamba ci gànnaar kon boo day wàcc ti même bu la dee simple xayma ci mbedd na ngay toog na ngay ànd ak moom ci mbedd mi waaw yàlla dogal booba léegi mu ngi fi wàcc ak mboole mi ànd ak moom ñoo ngi sant yàlla di ko gërëm bu baax ci sant bu baax ونجنا بجاهه من دعواك وتكفي عنا كذبا ولهوا وتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دابا أغننا يا مغني حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سرسان